أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi su ngeen gisee jataay bu màgg bu tedd bu sell bi ci kanamu kilifa gu màgg gu tedd gu sell gi muy Serigne Cheikh Mbaye Diop sopp Cheikh Mouhamadou Moustapha ngeen xam ne am na lu ñu waajal am na lu xew li ñu waajal nag te mu xew mooy lan mooy bisu fàttaliku Serigne Abdoulaye Diop jàmbaar ja mu nga xam ne moo doon doomi Serigne Omar Diop ji nga xam ne moom la Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu waxoon ne ko demal nga ànd ak sa waajur yaroo ko ay yéreem moo waral tey jii ñu buñ tollee ci waxtu wi njaboot gi ñëpp di ko fàttaliku Serigne Cheikh Mbaye Diop nag di kenn ci njabootu Serigne Abdoulaye Diop topp ci Serigne Malick Diop mooy woote bii di ko yëgal Serigne Mountakha Mbacké xalifa général de Mouride waaye di ko yëgal it Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké xalifa Serigne Mbacké Soxna Lo waaye di ko yëgal Serigne Malick Diop xalifa Serigne Omar Diop waaye di ko yëgal Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké mi nga xam ne moo fi toogal Serigne Mbacké Soxna Lo waaye Serigne Cheikh Mbaye Diop nee na mi ngi yëgal mbooleem képp koo xam ne sëtub sëñ Omar nga ca bokk ci pénc mi muy góor muy jigéen tàmbalee ko ci njabootu kër sëñ Assane ba ci kër sëñ Makhtar yëpp mi ngi leen yëgal bés bi di ko yëgal it sëñ Abdou Qadir Ndiaye xalifab sëriñ Darou Hassan Ndiaye ak sëriñ Jili Ndiaye xalifab sëriñ Mbaye Fallo Ndiaye ak sëriñ Cheikh Irada Ndiaye xalifab sëriñ Cheikh Fat Silla Ndiaye ak sëriñ Moustapha Diobbe ca Daaru Ndiaye ak di ko yëgal it sëriñ Mamoun Sarr xalifab Baye sëriñ Sarr di ko yëgal it sëriñ Talla Fall xalifab sëriñ Abdoulaye Fall Ndar waaye di ko yëgal it sëriñ Cheikh Binta xalifab sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar ak sëriñ Fallou Fall xalifab sëriñ Modou Aminta Fall waaye di ko yëgal sëriñ Fallou Mbacké xalifab sëriñ Modou Fati Xari waaye tamit di ko yëgal mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci Joskra bi muy waa Europe gépp tàmbali ko ci Italie ak Portugal ak Grèce ak waa Turquie ak waa France ak fépp foo xam ne ak waa Espagne ak mbooleem fépp foo xam ne nit nga fa ca bokk ci kër gi wala nga doon ab taalibe ca nekk ci bitim réew sëriñ bi ne mi ñu ko yëgal waaye ne mi ngi ko yëgal Alaaji Ndiasse Mbaye ca Louga mi nga xam ne mooy président yi ak Modou Thioune ca Njaañ nga xam ne mooy président daayira Njaañ Cheikh Mbaye Mbeng fii ci Mbàkke Bawol di président daayira Mbàkke Gueye mi ngi ko yëgal Modou Mbàkke Gueye président daayira Njaareem Alaaji Jili Diop président daayira Thiès Fadlou Lo président daayira Kaolack moo ne mi ngi ko yëgal waa Daaru Salaam sëñ Abdoul Khafour ñu gën koo xam sëriñ Khafour ak sëriñ Galas moom sëriñ Modou Roqeya ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di yëgal bis bi nag alxames bii di ñëw la di ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru wolof di ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru tubaab sëriñ Cheikh Mbaye nee na mi ngi ñaan képp ko xam ne teew nga fa suñu borom fas say aajo borom bis boobu nag mu Cheikh Abdoulaye Diop radiyallahu taala anhu kenn la woon ci biir kër sëñ Omar jàmbaar la woon ci biir kër sëñ Omar kenn la woon koo xam ne dundam gépp da koo liggéeyal jox ko waajuram boobu ngir bi ko sëñ Touba ne ko àndal ak sa waajur woowu yore ko say ay yéreem yooyu tey moo jur lu bari ci biir kër gi moo war a ba mu dikkee la sëñ Touba waxoon ne woon billahi ladi laa ilaha illa huwa hayaati mammaati harakaati shakanaati lillahi rabbil alamina maa rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam sëriñ Abdou bi mu ñëwee dafa jëlaat loolu recopier ko sëñ Touba ak dundam ak deewam ak yëngatoom ak dalam lépp da koo jëloon jox ko sëñ Omar mi nga xam ne moom la ko sëñ Touba waxoo ànd ak moom moo war a sëñ Omar ci boppam bi mu sañcee dëkk bi mujjee sañ muy Touba ngay yebal ko fa mu nekk fa di tarbiya di tarqiya di tasfiya defar fa ay doomu aadama woppa sëñ Omar waxee ne fii lay mujjee sanc dafa ñaanoon ci dëkk ba ne dëkk bii kat ñaan naa yàlla ku fi jàngew xaraf suñu borom dana ko barkeel sëñ Abdoulaye ci boppam nangu faa toog téye njaboot gi uuf leen yar leen tarbiya leen tarqiya tasfiya leen xamal ne kat suñu borom dafa na ko ku sa aajo nar faju doo ñëw ci dëkk bi moo war a sëñ Cheikh Mbaye Diop sopp Cheikh Mouhamadou Moustapha nee na mi ngi ñaan képp ku sa aajo nar faju yàlla na nga ko fekk ngay suñu borom faj say aajo faj aajo yi mbokk jullit yëpp kon li ci des koy jox moom sëriñ bi ñëpp mu tëj ko kon bisimilah sëriñ Cheikh Mbaye. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu mbooloo ni ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant wax ji moom mat na rafet na li ci des daal moo di ñun ñëpp daal nañ fas yéene nekk taalibi sëñ Touba yaakaar sëñ Malick mi nga xam ne mooy xalifu sëñ Omar ñu yaakaar sëñ Moussa Diagne ci kër sëñ Touba yàlla na leen kilifa yi yàlla na leen fi yàlla bàyyi ci kanam njaboot gi taalibi yi yàlla na yàgg ci kanam sëriñ bi te am wér ak wërsëg ak kattan ak fa ñu gudd ci daraje sëñ Mounu Sambake jërë ngeen jëf. sëñ Omar jàmbaari lislam nga niru jàmbaari lislam nga niru